asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru rek comme ni ngeen ko xamee ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy praticien di borom Boga Bio chaque semaine nag dina ñëw comme fii am feebar yoo xam ne dina ñëw defal ñu si jàngat indil ñu si am ay solution tey nag dañuy bëgg waxtaan ci yi nga xamante ni mooy doomu jàngoro yi dafa bëri yu ñu ciy tudd ak nu ñu leen di tudd nu wuute ñu bëggoon professeur tey ay leeral ci loolu. bi si njëkk bi bëggoon nga defal ñu si leeral ginnaaw ba nga nuyoo mooy maanaam virus la ñuy njëkk waxtaane lan mooy virus. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ci chaîne bi di sama xalaat TV di jaale rek ñu fi gaañu woon ci accident bi fi amoon fan yële di jaale seen i mbokk yëpp di jaale waa Sénégal gi yëpp di naqar bu tiis la. ginnaaw loolu comme ni nga ko waxee rek virus moom doomu jàngoro la comme ni nga ko waxee rek moom xeet yooyu yëpp daal day nekk loo xamante ni lu tuuti la lu ndaw la maanaam yoo xamante ni bët mënu koo gis te muy joxe jàngoro loolu la ñuy wax virus mais nag dafa am nu leen di différencier virus ak bactéries xam naa dinañ ci ñëw ak microbe ak yu demee noonu mais comme que ci virus lañ commencé rek dañuy wax ni virus élément bu tuuti la bu ndaw a ndaw boo xamante ni mën nañ ni mën na ko xool à l'œil nu maanaam sa bët mënu koo gis ay appareils ñoo koy gis appareils yooyu c'est qu'on appelle les microscopes microscope yooyu nag buñ ko gisee day nekk lu ndaw loo xamante ni exemple buñ ko doon xayma mën nañ ni boo jëlee benn pepp suuf maanaam pour mu leer ci boppu nit ñi mën nañ ni benn pepp suuf boobu ay milliards et milliards ci virus mën na toll noonu ndax tuuti waaye donc gis nga donc bu ko defee dafa nekk loo xamante ni dafa bari te buñ à peu près bu ñu woon 1 gramme ci suuf rek 1 gramme rek dañ naan la 100 000 milliards ci ay virus mën na cee nekk ëpp na ko sax parce que day waaw ngi noonu parce que dafa tuuti de telle sorte que bët mënu koo gis virus yooyu nag en général ñoom ñooy indi yenn xeeti jàngoro yi donc am na jàngoro yoo xam ne nag ñoom yooyu la ñuy joxe léegi virus yooyu nag day dugg ci yaramu doomu aadama loolu la ñuy wax virus maanaam dafa tuuti ba nga xamante ni moom day ñëw dugg ci yoom doomu aadama bi ni mu ciy duggee nag mën na nekkee nu bari mën na nekk ci ngelaw parce que day dund ci ngelaw. waaw virus ci boppam day dund ci ngelaw. day dund ci exemple mën na dund ci suuf si. mën na dund ci ndox ak yu demee noonu. environnement yu bari la mën a dund. du ci nit rek lay nekk. ak rab yeeg yëpp da ciy dund. mais léegi nag su ñëwee moom problème bi mooy virus moom pour mu développer wu nag wala pour mu mën a def liggéeyam il faut que mu dugg ci benn cellule. ci benn organe boo xam ne moom foofu lay multiplier woo. mu dugg ci luy dund. ci luy dund waaw léegi nag ci loolu muy dund luy dund loolu. ci la mën a multiplier woo léegi su multiplier woo nag ci leen nekk doog a aggravé wu nekk ci yaramu doomu aadama bi. d'accord donc maanaam daal virus mënoon na nekk tey ci taabal ji. mais dafay nekk rek du dee. mais mën na fay nekk yàgg. mais mënut a jurante. mën du jurante waaw. pour mu jurante day dugg ci biir. day dugg ci yu ndaw ya ko composé. mu mën faa nag mën fay jurante. donc bu ko defee moom day nekk ci ay cellules léegi cellule boobu bu ñëwee dafay nekk fa lay mën a multiplier woo bu ko defee nag en général sax da ngay gis ni cellule boobu mën na dem ba am na virus yoo xam ne mën nañ dem ba yàq cellule bi ñuy dundee nga xam dañ koy yàq carrément parce que moom suy multiplier wu exemple beneen bi ñëwaat ci cellule lay dundaat beneen bi ci cellule léegi mën na dem ba fragmenté cellules yi maanaam def ko ay séparation ak yu demee noonu donc gis nga kon bu ko defee virus loolu moo tax mu xaw a grave donc ak ni mu tuutee noonu donc léegi si par exemple tey léegi moom virus si boppam moom léegi lan moo ko wutale léegi ak ñu def digression ci microbe waaw microbe moom ak virus léegi microbe virus microbe la waaw ci xeetu microbe la waaw ça veut dire microbe dafa am ay xeet léegi bactérie bi ñuy wax ak virus yëpp microbe lañ d'accord bactérie microbe la waaw virus microbe la waaw microbe moo leen ëmb ñoom ñëpp mais c'est ay famille lañ léegi noonu la ñu demee famille microbe dafa diviser wu ay famille yoo xamante ni ñii ay virus lañ ñii ay bactéries lañ donc léegi nag microbe boobu moo leen englobé ñoom ñëpp
exemple tey Pape pour mu gën a leer xam nga science moom soo ko jàngul pour ñu expliquer day xaw a lëndëm mais pour ñu mën a leer waaw pour wax kay léegi nag pour mu gën a leer ci kii seetaan te jàngul mën nga ni di nga gis ñu bokk famille te bokkuñu ndey waaw di nga gis ñoo xam ne ñoo bokk famille te bokkuñu baay di nga gis ñoo xam ne ñoo bokk famille te bokkuñu sax maam di nga gis ñoo xam ne ñoo bokk famille nag ñoo bokk ndey ak baay donc bu ko defee buñ nee microbe moom dafa divisé wu en plusieurs parties donc il y a ce qu'on appelle la famille des bactéries ak la famille des virus donc virus yi loolu ñu la ci wax nag moo nekk noonu kon virus da ngay jàpp ni microbe la mais pour nga mën leen xàññee daal ay machine moo leen mën a différencier. voilà léegi d'accord famille bi ñoom groupe bu ñu xoolee seen famille bu mag bi mooy microbe famille microbe yi ci biir famille microbe yi nag mu am njóobeen yeeg njaayeen waaw kay très bien sànni la xeer keroog am na ko ma doon wax ne nee na njóobeen dama leen di sànni xeer parfois quoi d'accord léegi comme microbe moo leen ëmb ñoom ñëpp léegi bactéries yi ak virus yi léegi kon dañoo ëppante ay degré waaw léegi bactérie tamit soo ñëwee moom it ci microbe la nekk mais moom it bokkut ak virus parce que bactérie moo gën a ngande virus moo gën a ndaw virus moo gën a ndaw que bactérie mais ñoo bokk la ñuy def wala am na lu ci gën a non bokkuñu parce que ku nekk ak yenn xeetu feebar yi ngay joxe mais bactérie en général moom bactérie am na bactérie yu baax am na bactérie yoo xam ne duñ indi feebar day nekk ci yaram bi te du indi feebar te maanaam nit ki dañ ko soxla ñun loolu la ñuy wax les bonnes bactéries et les mauvaises bactéries dafa am bactéries yoo xam ne tey pour nga woyal soow exemple pour soow mi woy il faut mu am ay bactéries xam nga pour nga defar ay fromage yu demee noonu wala pour nga defar sàngara pour sàngara ji fermenté wu ñoom ñooy liggéey boobu te loolu dafa baax donc bactéries yooyu dañuy tuddee les bonnes bactéries mais am na yeneen bactéries yoo xam ne ñoo indi feebar ce qu'on appelle les mauvaises bactéries ce qu'on appelle les bactéries aussi pathogènes nga xam ne ñoom ñoo indi xeeti jàngoro yi. d'accord gis nga d'accord je comprends. donc léegi nag bactéries yu liggéey bu baax. waaw ak bactéries yu liggéey bu bon. d'accord léegi bu defee loolu moo xeetu bactérie mais bactérie nee naa la moo ëpp virus. parce que sànq nee naa la ci exemple boo xoolee ci 100 grammes exemple le 1 gramme. ci suuf exemple. mën nga ni am na à peu près 100 000 bactéries. 100 000 milliards 100 000 milliards. 100 000 milliards ci benn gramme suuf tey boo ko nattoon 100 000 milliards bactéries mën na ci nekk. est-ce que te bactéries yooyu du ñu toll yëpp. ñoo ëpp virus. kon ñaati virus moo ci mën a nekk. est-ce que macha allah donc dafa seetlu que. dañuy tuuti waaye boo xam ne on ne peut pas les voir à l'œil nu mënoo ko gis ay microscope nga leen di gis. moo tax foofu Pape dafa am solo. parce que surtout ñun ñi joxe garab. di faj. waxuma ñëpp la sax mais hygiène bi dafa ci war a am. man en tout cas ñuy faj yu olof yi ngay laaj yi ñu tontu la si de bariwul. waa kay. léegi nag ñu si bëri dañuy concentré wu ci garab gi dina fa ñam fa. waa garab googu nag tamit ci wàllu médecine moderne. waa kay comprendre médecine traditionnelle si bëri duñ ko def. effectivement loolu dafa am solo. parce que tey boo xamul microbe. yow mën nga faj nit ki far lor ko soo xamul li ñuy wax nii. parce que ma keroog dal na ma presque dama ñëw rek fekk siwo bi may jaxasee sama garab yi dama ko fàttee tëj. mais fekkuma ci dara quoi. mais dama demee jëlaat eau de javel. kii nettoyé waat ko. raxasaat ko ba mu set. pour bañ a jël risque. bañ a jël risque defaraat ko mais am na ñoo xam ne ba ñu ñëw rek sotti ci garab yi. jaxase waaw hygiène bi di jël. léegi microbe yooyu nag mën nga jox garab nit fekk microbe mu ngi fees dell ak ay microbe. garab nga ko jox baax na. waaw am nay doomu jàngoro yu ci nekk si biir yow xamoo ko yooyu indil ko leneen. bu dee mu ne damaa naan sa garab gi rek nangam commencé ma fekk na. waaw kay yenn saa tamit mën nga dem ci jaaykat yi bàyyi ñoo bañ ma kii. ñu bañ ma mere ñu jaay reen yi fekk reen bi am na fa 5 ans 6 ans. wala 3 ans. ci fi ñu ko denc noonu nga xam boo yëngalee. poussière bi ak yooyu. léegi yooyu boo ko naanee mën na nekk risque. dëgg la léegi bu defee nag foofu garab gi lam daan faj ba nga koy faj. mais la fa nekk ci microbe. wala ay bactéries moo lay indiwaat yeneen problème donc problème bi foofu la nekk. donc bu ko defee loolu mooy problème yi loolu mooy risque yi. li nga wax ni du tooñoo kenn sax de parce que ci trottoir yi la ñuy teg di jaay reen. di jaay waaw di romb ak lépp poussière bi. effectivement lépp di ñëw si kaw. di ñëw c'est la vérité. léegi nag foofu hygiène boobu foofu Pape fa la ñu tubaab bi rawee parce que tey. soo gisee lekk ak bu mënti doon muy mango muy xaal da ngay ñëw rek gis ko koo xam ne day koy xar teg noonu. léegi nag te nee nañ leen microbe yi ak virus yi mën nañu dund ci ngelaw li
mën nañu dund ci suuf si. waaw mën nañu dund ci ndox mi mën nañu dund ci lu nu nekk. kon yooyu bu fa yàggee rek da ngay gis ni ay microbe mën na fa développer. ak weñ yi di naaw ak weñ yi di naaw waaw kay ñoom dañuy dimbali yi lool de. lépp am di leen yóbbu fu ñu mënta dem. waaw léegi virus yooyu nag bu ñu tegee ci aliment bi nga lekk ko mën nañ indi détoxification alimentaire. donc nga ne man damaa dem fee lekk leen nangam ak nangam commencé si biir dawul yi demee noonu. lekk bactéries yooyu ñooy indi problème yooyu. li nga jaare fa mu indi yeneen problème mu feebar. donc gis nga donc loolu mooy problème mu virus ak bactérie. bon waxoon nañ ne comme ni ñu waxoon léegi bu dee parasite. c'est la même chose que virus moom it parasite pour mu développer ko. il faut que mu am benn cellule bi ñuy wax cellule hôte maanaam fi muy dundee ci biir cellule bi. moom ci tamit ci famille microbe. ci famille microbe la bokk rek waaw. ñett lañ ñu bokk benn. waaw léegi bu ko defee. parasite gisoo parfois déggoo ñu naan la yow parasite nga rek exemple. waaw yoo xam ne dinaa ko parasite. waaw c'est-à-dire moom virus ñooy am c'est-à-dire dañuy dundee. leneen. moo tax nit ku dundee sa moroomu nit baaxul. maanaam di coggu nit. di ko ñuy def loolu lañ koy wax sa ñaare. waaw kay mi ngi noonu gis nga ñaar parasite parce que foog nga am benn cellule hôte boo xam ne moom ngay dundee. donc noonu lay demee moo tax bu la waxee loolu rek daanaka xas nañ la pap parce que mooy dama liggéey mais nga topp sa morom di xam nga. waaw parasite baaxul. donc bu ko defee loolu mooy problème yi bu ko defee nag comme ni ñu ko waxee woon sànq. virus moom fu mu nekk mën na fa nekk. te du multiplier wu fii ak amul cellule hôte boobu. ci cellule bi mën a multiplier wu. or que bactérie te taabal ji mën na fees dell ak bactérie benn bactérie mën na fa nekk. quelque temps mu multiplier wu moom rapidement mën na multiplier wu. te du am benn cellule hôte mais fi mu taxaw mën na fi multiplier wu lu bëree bëri. te lu gaaw sax parfois. ay muy nëbal quoi. waaw te dara bu deewee fii. waaw li tax muy nëb di xeeñ. gis nga bactéries ñoo koy def. léegi bu ko defee bactérie boobu nag li tax muy gaaw a développé moom dafa am lu ñuy wax flagelle. flagelle mooy mooy bu dee en science mooy genn daal exemple. cellule bi dafa am genn dafa am bopp ba pare am genn. léegi genn googu nag moo tax muy faufilé wu moom mu mën di bouger moo tax muy gaaw. comme jën léegi bu dee virus nag moom amul kii boobu flagelle bi. mooy genn gi amu ko. moom cellule bi noonu la nekkee rek donc loolu daal en gros. parce que moo koy gën a mën a yàq. moo koy gën a wax kay mi ngi noonu waaw mi ngi noonu loolu mooy seen différence. léegi bu ko defee nag bu nekk nag dafa am ay maladies yoo xam te moom ngay joxe comme virus Ebola gis nga ko. ay virus coronavirus. gis nga yooyu ay virus moo koy joxe quoi. virus hépatite. donc maladies yi nga xamante ni nag ay virus moo leen di joxe ce qu'on appelle des maladies virales exemple. donc gis nga. mooy feebar yi virus di joxe. léegi bactérie nag moom problème bi mooy virus munoo jël bactérie. ba mu dellu ginnaaw. maanaam expliquer lu mu gën a leer loolu. waaw tey ki nga xamante ni dafa am feebar boo xamante ni virus moo ko teg. waaw su jël ay antibiotiques. te feebar boobu du antibiotiques yi mënul dara ci virus. antibiotiques yi pour ay bactéries la. puis ay bactéries la. ok léegi antibiotique foo ko fekk rek pour bactérie la donc feebar yi nga xam ne bactérie moo koy posé. yooyu la antibiotiques yi mën a amal njariñ. d'accord parce que ñun suñu cellule suñu corps dafa am ce qu'on appelle le système immunitaire ba nga xamante ni mooy xeex ak bactéries yi. mooy xeex tamit ak cellules yi moom mooy def liggéeyam mais parfois su doyul nag liggéey boobu moo tax ñu la jox ay antibiotiques pour renforcer ko pour mën a combattre. mais loo ko renforcer nag bu dee maladie bi c'est une maladie virale. antibiotique mën a par exemple bu dee nit comme dafa soj. mën na jël ay antibiotiques soj bi wér. parce que ay bactéries ñoo ko posé waaw. d'accord noonu bu dee comme nit ki dafa am corona. maanaam bu jëlee antibiotique mën na bañ a wér. parce que loolu ay virus la waaw kay vaccin moo la mën a jël. ay vaccin mooy mën a jël. waaw loolu man nag damaa yaakaaroon li ñu naan maladie virale yi. mooy dañ ko dugal ci catégorie feebar yi wàlle. non mais mooy feebar yi nga xam ne virus la leen di jox. waaw dans viral il y a le mot virus gis nga. waaw maladie virale. waaw donc c'est les maladies causées par des virus en général. xam nga tam il y a le mot viral partagé muy. partagé gaaw waaw gis nga tey. côté boobu man sens boobu laa ko gën a jëlee de. la waxoon sensu virus de. ok sensu viral comme internet lu viral mooy loo xam dafay gaaw a tasaaroo. ok non. côté boobu laa ko jëlee non en général mooy maladie yi nga xamante ni ay virus ñoo koy joxe donc moo tax en médecine dafa xaw a xóot. ay dafa am les parties yi nga xamante ni bactéries moo koy joxe ay yi nga xam ni. ay virus moo koy joxe. donc virus nag bu duggee ci corps bi rek. amaat beneen problème parce que li même kii science moderne léegi ñu ngi koy utiliser informatique. parce que ñu ngi naan machine bi dafa am virus. gis nga waaw bien sûr virus informatique.
donc donte moom virus yee bokkul. waaw mais souvent pour expliquer ni. un intrus la boo xam ne bu duggee ci sa organe rek mën na ko yàq wala yu demee noonu quoi. donc ñu jural ko même tur bi. waaw kay te dafay naqaree gis. di naqaree gis waaw kay naqaree xam fu mu nekk naqaree détruire. waaw kay mi ngi noonu. virus moo gën a dëgër bopp. moo gën a dëgër bopp daa dëgër bopp kay. moo gën a dëgër bopp. d'accord kon loolu leer moo gën a tuuti. moo gën a ñàkk a mën a bouger. mais moo gën a naqaree rey. moo gën a naqaree rey waaw. sida loolu moo tax faj bi yéex waaw. ci virus la ci virus la. waaw virus sida lañ doon. waaw bu yéex rek bu virus la en général. parce que bu dee bactérie rek. da nga jox ay antibiotiques yooyu mën na gaaw a dem mais pële nag. parfois di fi nekk di def ay recherche vaccin ak yu demee noonu. donc mën na jël temps te day naqaree faj en général aussi. donc les maladies virales aussi day maladies yoo xam ne. parfois dañuy compliqué comme ay hépatite ak yu demee noonu. donc waaye day xaw a doy waar. loolu yaakaar naa leer na kon fu mu nekk nii ak aussi déggati virus bi nga xam ni ak li nga xam moom mooy bactérie ak beneen bi parasite parasite nag moo am na ak naa ñoom différence bu am solo wala parasite ak microbe ci sama xalaat nii rek dañu xaw a méngoo quoi ndax méngoo lañ noonu. waaw presque yooyu yëpp benn la parce que ñoo xaw a niroo mais nuñ ko mën a expliquer pour mu gën a leer c'est-à-dire microbe moo leen englobé ñoom ñëpp. waaw moo bactérie la wax. non moom ak bactérie. ak bactérie. voilà dafa mel ni sama xalaat dañoo xaw a nekk benn. ndax xaw nañoo bekk benn mais ñoo nekk benn ci benn côté mais ci beneen côté bi ni ñuy produire bokkul ni ñuy multiplier moo bokkul aussi. donc noonu la dem moom it parasite tamit pour mu multiplier wu foog mu am cellule hôte waxoon naa ko sànq. comme virus moom noonu lay multiplier woo. foog mu am benn cellule boo xam ne foog mu toog ci. pour mën di dundee cellule boobu pour mën a développer moom. noonu lay def parasite noonu lay def virus noonu lay def. or bactérie nag moom soxlawul loolu. bactérie moom mën ci table bi benn bactérie mën na fa nekk balaa ngoon mu nekk 1000 wala 100 wala 200 ainsi de suite. multiplier wu moom kese multiplication da koy def te moo gën a yomb dem déplacement moo gën a yomb. waaw mu déplacement moo gën a yomb parce que moom dafa am flagelle ak yu demee noonu. ni ma comprendre daal kon virus moom. bu nekkee fenn su amul lu ko mën a multiplier mënut a déplacer dem fenn. waaw mënul déplacer dem fenn bu amul fekk amul cellule hôte bi. d'accord mënul kii moom. moo tax nag muy yàgg mën na dund lu yàgg moom. waaw dafa mën a gudd fan. dafa mën a gudd fan déplacé mais day toog di xaar. mën na toog di xaar mën na toog 100 ans di xaar ba muy toog. di xaar li mu soxla pour mën a jural. wala pour mën a déplacé wala pour mën a jurante daal. waaw d'accord léegi nag bu ko defee nag Pape pour li ma ciy dolli bala may tëjal. foofu parfois dafa am mu nag bu ci nekk nag noonu ñu nekkee famille nag. comme ni nga doon sànq famille Ndiaye famille Diop famille Faye. noonu lañ xaw a naqaree mën a ray tamit. donc loolu mooy problème parce que am na ñoo xam ne dañoo bëgg tàngaay. am na ñoo xam ne dañoo bañ tàngaay. am na ñoo xam ne dañoo bëgg seddaay am na ñoo xam ne dañoo bañ seddaay. xam nga am na ñoo xam ne moo tax toujours ñu lay wax ni ñi amee virus ak feebar yooyu. ñu lay wax ni ngay raxasu. boo seetloo ak omo ak saabu. donc pour hygiène bi. ak di jël ay eau de javel ak ay gel. waaw ak gel yi gis nga yooyu. pour que microbe bi bu fekkee mi ngi fi mu jéem a. mu dee wala mu bañ ci keneen. waaw kay parce que yaakaar nañu yooyu mën na ko. waaw ay eau de javel ak yooyu. waaw mën na ko rey. am na yoo xam ne tàngaay moo leen di rey. mais am na yoo xam ne yooyu yëpp tamit reyu leen donc gis nga. dañoo dëgër bopp. donc noonu lay loolu lay demee mais lu ci ëpp solo mooy hygiène bi. mooy set bi waaw di utiliser saabu yi. waaw surtout di nettoyer. di nettoyer bu dee endroit nit ki nekk muy nettoyer ak eau de javel di ko utiliser. ak eau de javel waaw kay mi ngi noonu di nettoyer même ba ci yére yi ñuy sol aussi. waaw yére di ko fóot de temps en temps ak di weer ci naaj bi. même boo gisee parfois ñi am tuberculose ak yu demee yenn feebar yi sax yu bëri boo demee ci médecin dañ lay conseiller na néeg bi di aéré. waaw néeg bi di nga koy ubbi quoi. parce que yéen am na microbe yoo xam ne xëy na bëgguñu. aération bi am na ñu bëggul ngelaw li am na ñu bëggul yu demee noonu. mais boo ko tëjee noonu rek day gaaw a multiplier wu ak yu demee noonu. préfet nag yooyu pour nga faju wér dina jafe. waaw xam naa kii yooyu sax bokkuñu ci mais. waaw kay naan néeg buy tëju. waaw kay lu lëndëm fu mu toll wala di am ay moquette. am na ay kii yu muy am ay acariens. waaw kay xaw ma ndax acariens moom duggul ci. waaw acariens côté ay fel ak ay fel ak yooyu waaw xeet googu lay gën a. mi ngi noonu je crois. donc gis nga yooyu yëpp day développé wu après moo tax toujours hygiène bi mooy base bi. waaw set mooy base bi. d'accord loolu leer na macha allah. merci jërëjëf xam naa boo amee loo koy bëgg a tëjee parce que leeral li ñu woon xam-xam ni ko muy yooyu ñuy dégg toujours di ko jaxase. virus microbe bactérie yooyu daal dañ koy jaxase. xaw a jaxase waaw. ndekete yooyu boo leen jëlee microbe mooy famille bu yaatu. ñooñu nag nekk ci ay pàcc ay kër ay par kër. ok
ah donc loolu leer waaw te boo jëlee virus moom moo ci gën a dëgër moo ci gën a dëgër bopp moo ci gën a tuuti tamit bactérie moo ëpp virus d'accord bokk ni ñuy multiplier woo bu tamit bokkul d'accord waaw yooyu daal lañ ci mënoon a joxe loolu leer yeneen yi ci des yëpp si côté technique la te boo ci duggee dañuy xaw a côté si côté scientifique bi scientifique ay appareil moo koy gën a mën a détaillé ci wax nii liñ ci mën a expliquer mooy loolu doo mooy loolu c'est vrai parce que boo demoon am na loo xam machine rek ko mën a am loo xam machine moo la ko mën a wax wala ku jàng science parce que tey boo ñëwoon ci ADN yi ci nu mu tuddati ci virus yi dañ la wax ni ñuy composé woo par anneaux yi ak ni ñuy demee schéma yeeg yooyu beneen yeneen technique ak lu ñu composé woo acide yeeg base yi ak sucre yi donc yooyu gis nga te schéma yooyu sax bu ñu la koy désigner fii te fekk jàngoo loolu waaw doo xam ne réer sax day réer moo tax yooyu du ma ci bëgg a dugg doo comprendre bu baax man kay gis naa seen schéma yi waaw damay mel ni jargoñ bu jaar ci engrais jaar fii rek waaw kay doo comprendre bu ñu ko expliqué gul compliqué ADN yi gars yi bu ñu koy def carré yooyu ñu koy def noonu waaw gis nga xam naa il faut nga def mathématique mu mën cee génn wala nga def chimie donc yoo ko defee day xaw a doy waar quoi donc parce que dafa am ay composition quoi dëgg la kon ñu bàyyi la nga tàggatoo d'accord waaw bu ko defee nag Pape loolu lañ doon tàggatoo rek di nuyu ñëpp di leen gërëm di leen wax ni nañ moytu nekk ay parasites waaw te bañ a nekk di góorgóorlu rek bañ a dépendre ci kenn waaw kenn ku da ngay jéem a produire jéem a mënal sa bopp mënal sa bopp bañ di wékku rek ci bañ a wékk ci ay nit waaw Sénégal la dafay xaw dafay bari loolu nag parasites yi dund ay nit yu parasites moom waaw kay waaw te xam nga nag bu fekkoon dañu wékku ci nit sax garaawul mais wékku ci nit mel ni ku koy nax moo garaaw wala nga jàppee ko ngaaka loolu la ñuy def waaw yenn saa nit dina la jàppale pour bëgg laa dimbali nga jàppee ni kii kon la wala nangam ak nangam waaw fekk naa sama ngaaka bi wala yooyu fekk yooyu amul sens mais bu ku nekk fexe na dimbali nit léegi ñëpp réussir waaye bu ku nekk taxawee bëgg ñu dimbali ko dëkk bi du dem dëgg la te kii nax nit ba récupérer xaalisam daa xamul rek mais mooy ngaaka bi waaw kay mooy ngaaka mooy ngaaka bi bu xamul dëgg dana xam ne mooy ngaaka bi ndeysaan xamul buy naxaate yaay ngaaka bi waaw waaw jeex na ci yàlla musal amiin comme professeur ñu ngi lay remercier jërëjëf macha allah kon xam naa deuxième partie bi nag dañuy ñëw ci comme li ñu waxoon fànn yi nga xam ne moom la ñu war a defaree garab pour mën koo jëriñoo te garab gi du perte njariñ yi nekk ci biir moo xam xob la moo xam xas la moo xam reen la nan nga ko war a préparer différence bi am ci préparer parce que dafa am léeg-léeg ñun da ngay xooj léeg-léeg da ngay baxal léeg-léeg da ngay baxal ndox bu tàng sotti ci et cetera yooyu différence terme yooyu lañ bëgg après nga expliquer ñu ci deuxième partie bi incha allah kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba deuxième partie bi nga xam ne professeur dina ñëw ci wàllum macération décoction et cetera voilà incha allah ak infusion jërë ngeen jëf